billahi min seytaani rajim wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha min seytaani rajim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahul qawli mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di siifur Fidyatun TV ñooy lëkkaloog ak Baghdad Vision TV mu mel ni tey jii la guddik màggal di la 17 safar mel ni ñu ngi fii ci Touba Janatu Salaam ñu gën ko xam ci alam ga mel ni tey jii ku ne xam na ne kenn ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo woote ñëpp dagg seen yitte ñëpp jugee ko fu nekk ci réew mi ak ci bitim réew ak fasanti ko ñëw ci dëkk bi tedd bi wuy si loolu nga xamante ni mooy cant gi nga xam ne moom la woote tey nag ñu ñëw seet si kenn Serigne Khadim Baye Fall Serigne Khadim Mbaye Baye Fall di kenn di waxtaanee borom Touba di tout tànk waaye di jàmbaar lool di gëstukat koo xam ni yitteem ji yëpp sëriñ bi la waaye yitteem ji yëpp maam Cheikh Ibra la waaye yitteem ji yëpp Cheikh Amadou Basir alxuraan la kon mu mel ni rek moom lañ seet si tey fas yéene waxtaanee lenn ci ay ponk yu fasantikoo ñeel bis bi nga xam ne mooy 18 safar ci mel ni tey nga xam ni ñu ngi ci la 17 safar kon war nañu waxtaanee lan mooy màggal waaye war nañu waxtaanee lan moo sababoon màggal waaye war nañu waxtaanee tamit li nga xamante ni moom la sëriñ bi jugee woon fii dem ci yoonu géej gi liggéey loon boromam subhaanahu wa taala war nañu waxtaanee tamit lenn ci natt yi nga xam ne tegoon na ko waaye diggante mag noonu yow nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala boole na ko moom kon xam naa dañ koy jox mu nuyoo présenté bu ko defee ñu jublu ci waxtaan incha allah. bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax waaye nag ñu ngi jiital ci nuyoo bi sëriñ Mouhamad Muntaqal Basir mi nga xam ni moo jiite tey jitaayu Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam waaye ñoo ngi ciy toftal ki nga xam ni moom mooy sëriñ Amdi Modou Mbenda mi nga xam ni tey moo toogee jotaayu sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp bu Babil Mouridine waaye noonu nag lañ koy ñaanale ñi nga xamante ni ñoom ñooy umma islamique bépp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal réew mi jàmm di nuyu waa Fidyatun TV bu baax a baax di leen siyaar di nuyu suñu siid yow moom da ngay kenn ci ñun da ngay kenn ci ñun koo xamante ni du tey loolu yàgg-yàgg la ñu lay ñaan rek saa borom yokk la ba nga xamee ba tey suñu siid yi ci sëriñ bi rek nga yëngu suñ Tuubaa rek mu nekk si yitte bëggoo leneen doxoo gi leen ci sëriñ bi rek ngay dox ñu ngi lay ñaanal suñ Tuubaa yokku la suñ Tuubaa defal la tawfeex bu baax a baax ba fi ñuy dégg gaa yu baax yëpp ñu dégg la fa télé bi suñu borom yokku ba nga xamante ni lépp lu waay defati rek mu feeñe fi ci barki borom Tuubaa defe naa ni loolu daal xam naa ñu wàcc suñu kàddu ba ci kanam ci barki borom Tuubaa. mu mel ni nuyoo boobu am na solo matale na suñu Xaadim bi bëggoon a xam dëgg màggal lan moo ko waral rek ci tënk incha allah. waaw kay seen Sidi defe naa ni laaj bi am na solo loolu wax dëgg fi yàlla waaye da di màggal moom génnut ak cant ndax sëriñ bi nga xamante ni maanaam woote na màggal woote bis bii mag ñi dañ ko bëggoon a tuddeewaat tëbaskiwaat la ko mag ñi bëggoon a wax waaye nag sëriñ bi ne kon loolu su ma ko defee day mel ni damay sos biddaa te man borom Touba loolu maanaam yeesal li fi yent bi bàyyi woon indiwu ma fi loolu moo fi indi kon loolu bu leen ko tuddewaat li nga xamante ni moom mooy tabaskiwaat waaye da ngeen ko tuddee li nga xamante ni moom mooy màggal loolu waral baatu màggal gi nag li ko sabab daa bëri su ko taay may woon dëgg-dëgg njaatal ci ndax borom Touba dafa nekk jëmm joo xam ni dafa liggéey ba ñëw war koo jariñoo moom donc su ko neexoon wala mu jariñoo ko moom ak njabootam wala mu jariñoo ko moom ak taalibeem waaye daa ñëw ne ilaa xaw mi sahadatana mooy suñu borom sama dellu ci réew ma na nekk texe képp ki wax ashadu an laa ilaha illa wa ashadu anna muhammad rasulullah li waral màggal gi nag tukki bee ko njëkk a waral
waaw lu yëngu rek la ko yëngu ko ëpp doole tukki bi moo tax màggal gi am bu tukki bi amatu màggal gu di am li waral loolu li Serigne Touba moom li wax naa wa siqtu bi rabbil arsi abdan laawu bihi wa ma sala xal biir daa saatu xëyu di nee na man damaa fend rek fend ci keppaaru suñu borom mosumaa jëm ci lenn loolu saa borom maa ngi koy nettali léegi ku ñuy wax sama benn waaye bu ñuy wax suñu layti ma naan ko suñ Touba de moom daanaka loolu ñuy wax ak ndaw mosu cee jaar bi muy am juróom-ñaari at moom sëriñ bi nga xam ne da la gudd jàng la daan taxaw di naafile ba guddi nga xam ne boobu jàngu waaye daan taxaw ne sëmm rek ba bët set ngir boobu waajuram soxna jaaratullaahi daana leen woo naa leen gaa yi baax kat daan foog guddi gi daw nelaw guddi gi loolu mu digg loolu tax mu xemmem mu yàgg xemmem yàlla nga xam day taxaw rek ba bët set nga xam ne du tari waaye day taxaw rek ba bët set mu dem nga xam boobu dalagul jàng loolu nga xamante ni moom mar yàlla googu ak bëgg yàlla googu ak sopp yàlla googu sax ci moom yàgg ci moom moo waral ba mu doggu tukki bi suñu borom nag def na moom sëriñ bi tukki bi yàgg na koo waaj waaye suñu borom def na bi nga xamante ni moom sëriñ bi jóge na Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol suñu borom daa def sëriñ bi yàlla ko nattoo woon lu mu jur day dem lu mu jur rek day nelaw lu mu jur day suñu borom day faatu waaye benn bi Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridine taalibeem bu dëggal ba moo ñëwoon fi nga xamante mooy gor ba egsi Darou Salaam bi mu egsee Darou Salaam di gor ci la suuf Darou Salaam si wax ak moom daane ko ndongali ana Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Rafal nee na ma ne teg semmiñ bi daal di gëstu ne adoom damay bëgg a jommee suuf si na ko jommi woo de man suufu Darou Salaam maay wax ak yow man maay dëkk bi nga xam ne ku dëkk ci man jàmm rek nga am mooy Darou may dëkk Salaam jàmm ku dëkk ci man jàmm rek nga am waaye dama bëgg sa sëriñ bi ñuy wax ci Cheikh Ahmadou Bamba suñ borom dafa def lépp lu mu jur day dem ma bëgg mu ñëw dëkk ci man sama suuf si sama kaw lu mu jurati dana dund maam Cheikh Rafal daal di fëx bàyyi fa semmiñ ba wut si Mbàkke Bawol bi mu ñëwee fekk sëriñ bi mu nettali ko li mu gis sëriñ bi ne ko akasa bisimilah ñu ànd ak sëriñ bi ñu fëx wut si fii nga xamante ni moom jóge Mbàkke Bawol jëm si fi nga xamante ni moom mooy Darou Salaam bi sëriñ bi egsee ba Darou Salaam sëriñ bi daa tibb suuf na akasa fii la ñu daal di sanc Darou Salaam à 1306 ci la Sëriñ Tuubaa sanc fi nga xamante ni moom mooy Darou Salaam yaa ngi dégg fii armée Darou Salaam yi nekk tey moo nekkoon néegu Cheikh Ibra fii armée Darou Salaam yi nekk moo nekkoon néegu Cheikh Ibra Sëriñ Tuubaa daana wax naan sa law néegu Ibra Fall bi de moo Kaaba ga ca Màkk ñu ne Màkk jàkkaarloo daana wax naan buntu néegu Ibra Fall bi ak Kaaba ga ca Màkk ñu ne Màkk jàkkaarloo bi ñu ñëwee Darou Salaam ñu dox tuuti Sëriñ Mudu Moustapha feeñ fi nga xam ne moo fondement jumaa jàmbaaru Sëriñ Tuubaa jooju nga xamante ni bi Sëriñ Tuubaa nelawee 1927 moo jëlee Sëriñ Tuubaa njéeréem indi ko Tuubaa xat dëmut seng bënut dara yëngatuwut jàmbaaram jooju moo taxawal jumaa ji rakkam ju baax ja àggale ko Sëriñ Fallu Mbàkke kenn du moom mu mel ni question bi mooy màggal lu sabab màggal ak ci yan jamono ko sëriñ bi woote waaw màggal gi nag li ko sabab mooy sëriñ bi dafa fekkoon yan boo xam ne kenn attunu ko mu yanu ko ba mu àgg ñu ngi ko yanu ba mu àgg nag nga xamante ni daa si Musaa Ka dani yan ban yanoon xudd bi ak abdaaliya te attunu ko Cheikh Bamba ko fa baraw gaaya dëngañ dëway tawatul balaaya su laxwaan la am ci laaya bu fekkee ne da ngaa bëgg a jël tukki bi rek boo gisoo ma doon leeral loolu mooy nit ñi boo jékki-jékki te bu wax dara rek dañ comprendre moom moo tax ma doon jële fee waaye màggal li ko waral mooy tukki bi si Musaa Ka nee na noonu yaa ko génne néegi Mbàkke Baari sandarma yàgg naa ko dara ngay jaari mu jaay ndar muy bëgg a mel ni dëru ñu daal koy jëlax mu woy Ndakaaru soo xale mi ñaari guddi Ndakaaru ba dégg wax jëmroo wax nga waaru isa sakartu salikal mabita wa salika amin wa sabuda tara jax il armay nati walakin sama anil maahi loolu si Musaa Ka naan yan ban yeno xutbi ak ab daaliya te ëtt nag moo ko fa raw gaaya loolu la sëriñ bi def muy sëriñ bi dafa ànd ak tubaab bi juróom-ñetti at yu manqué tuuti ci ay weer yàlla teg ko ci maanaam 284 nattu mooy ñett téeméeri nattu la ko yàlla teg ñett téeméeri nattu ak juróom-ñett fukk ak ñeent natt bu ci nekk boo ko booloon woo fukki wëlliw ak juróom teg leen benn nattu bu yàlla teg Sëriñ Tuubaa ëtt nañ ko li waral màggal gi nag mu laa la bëgg a wax mooy sëriñ bi dafa sanc Darou Salaam 1306 sanc na Darou Salaam jógee Darou Salaam sanc si fii Touba 1388 la Sëriñ Tuubaa sanc Touba bi mu ñëwee Touba nag lii sabab màggal ci laa nekk ba léegi rek bi mu ñëwee Touba nekk fi Touba gi fii jumaay Touba gi nekk tey loolu dafa mat a leeral ndax murid di
dafa mën la nga indi histoire ñu xam dëgg-dëgg Touba li ko waral ndax Touba daanaka boo xoolee fi la màgg jóge ndax fi la suñ Touba demee ba tey mu am fi màgg ñëwaat fi suñ Touba dafa jóge Darou Salaam ñëw Touba bi mu ñëwee Touba fii armée fii jumaay Touba gi nekk moo nekkoon fi nga xamante ni moom mooy kër suñ Touba mu am doodóorum nger moo fi nekkoon doodóorum nger moo waroon jumaa ji mbaarum nger nekk ci biir jumaa ji suñ Touba sanc fi ñeenti daara jox benn daara bi Cheikh Ibrahima Fall benn daara bi Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ benn daara bi Sëñ Abdourahmane Lo benn daara bi Cheikh Massamba Diop Sam waaye di bàggante nag Daaru Wanaar mooy kër Sëñ bu ak Daaru Minan ak Daaru Xuddus 1312 ci la Sëñ Touba dugg ci weeru koor ca fan yi mujjee ci la fi dugg mu duggee gis Rasulullahi waxanteeg moom fii ci Touba ci Daaru Xuddus gi 1312 gis fa Rasulullahi Sëñ Touba nee na moo xuus bokkoo laal mënu ma ahmadu dalal mënoo maa laal yaa ngi may dégg yaa ma gis waaye mënoo maa laal sama diggante yow li ki des boo jëloon pépp suuf yi nas koy kurus noonu mu soree sama diggante yow li ki des noonu la bëree mënoo maa laal yaa ngi dégg waaye ne ko nag tey ahmadu bamba tey dama lay indaale sëriñ bis ñi nga tey daa takkal maqaam xutbu samaan mooy koo xam mooy ruu guy juddu tàggu la waaye ruu gi faat tàggu la Sëñ Abdoulaye Mbacke nee na Sëñ Touba bi muy takk maqaam xutbu samaan boobu ñetti weer moo dox mu am ñeent fukki at te maqaam xutbu samaan kenn daw ko takk te amoo ñeent fukki at sër Sëñ Touba dong kon kennam ngi loolu la waaye nag bi nga xamante ni jël na yoon wi ba dem ba dikk loola war a màggal gi ndax daa dem ba ñëw daa ni xarajtu yow ma sabti saamil asal li qimatal muxtaar fii sahri safar maa ngi génn ci weeru safara ci fukki fan ak juróom-ñett ya dara taxul ma génn lu nag liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu moo waral màggal gi. bi muy dem la woote. bi muy dem la woote waaye woote bi mu ñëwee 1902 la ñëw. bi muy dem la woote. waaw maa mel 1895 la woote. cant gi dañ ko convaincre Ndar. waaw moo woote cant gi. maa nga xam ne sëriñ bi muy génn. ci ay natt la jëm bis boobu nag génn nag war a jëm ñett yi. bis boobu lay woote. fii képp ko fi woote bis bi la yàlla musalee nga woote. képp koo dégg muy màgg rek bis bi muccee Yuusuf ak koo fi mën di dégg bis bi nga xamante ni mucc na boobu lay màgg waaye Sëñ Tuubaa moom bis bi mu génne war a jëm ci nattu yi 284 nattu mi ngi jëmee boobu la wootee boobu la ndax bu xam ne lu mu am rek loolu ko may mas naa toog di nettali bisu tukki bii nga xam ne moo war a màggal gi tey ca jaareem ak mag ñi léeg-léegi mu nettali léeg-léegi mag ñi nettali Sëñ Tuubaa jekk-jekk am ko jekk-jekk tëb yuuxu daane ko Mbàkke loolu metti na mu ne ko maa ngi muslu ci ñàkkan nga bañ am su tukki bi am toon dara du baax si Musaa Ka nee na l'islam ju yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ni lambay booba lambay ay cër doo fa newoon gëmunu yàlla gëmunu dara yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa génn à 1895 tombeeg 10 août war a jëm Ndar dajeeg tubaab bi jeewal loolu waral ayesa minillahu hinda jéewali iblis isna day too biyaawali yàlla naagaloon na seytaane ci man Sëñ Tuubaa dafa nettali Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Balla Fall jëng la ko nettali ak si mu joppa waaye toog tuuti déglu yëngu mu génn ma xool lu yëngu lu mu doon Sëñ Balla Fall jëng génn na ko kooko ne dafa mel ni Cheikh Ibrahima Fall la mu ne ko na ñëw moom donc Ibrahima Fall daal di ñëw mu ni ko dama leen waral de dama nettali li waroon tukki bi nga xam ne moo waroon màggal gi nga ma laaj Sëñ Sidi na ko tukki bi da nga am fekkoon may bëgg a nettali Balla Fall jëng Cheikh Ibrahima Fall na ko Mbàkke loolu ñëpp a ko war a xam mu ne ko teggaleen seen coono adduna alaxira dong ma taxoon de waaye man borom Tuubaa avant may dem lépp loo bëggoon am naa ko léegi nag bi mu ñëwee nag suñ borom nag defal ko loo xamante ni nee na avant muy dem boobu dafa am fu mu yemoon waaye bi mu demee nag bi mu demee ba ñëw képp ko du Rasulullaahi Sëñ Tuubaa la sut képp ko Rasulullaahi Sëñ Tuubaa raw képp ko du Rasulullaahi Sëñ Tuubaa la jox la ngay am ak foo mën a toll foo mën a am la ngay am ba nga jox si taalibe Sëñ Tuubaa la ko jox xéewal yoo ko yàlla defal nag la Sëñ Tuubaa ñëw xool xam ne lii man lot naa sant ko ndax Sëñ Tuubaa ci njaareem dem na ba yàlla na ko Ahmadou Bamba mu ne ko tegg naa la lépp boo neex bu ma jaamoot yow loolu dafa leer ndax Sëñ Tuubaa ne ndax na yaa rabbi nee na mu dem ba suñu borom ne ko Ahmadou bu waxal yaa rabbi waxal xul yaa rabbi waxal yaa jaari yow sama dëkkaale nga xam ne suñu borom sax dafa dem ba maanaam moom bëggatoo sax moo Sëñ Tuubaa xam nga bëgg moo Sëñ Tuubaa ngi dend rek ñu nekk rek nga xam ne danaa dem ba ne ko xul yaa jaari léegi nag xéewal yooyu ko suñu borom dafa Sëñ Sidi ak tawfiix yooyu ak yëkkati gi ko yàlla yëkkati ndax nee na ma inna lasi min ilaahi xustu xaaba an li kan wa fii fustu fi ma jaar ba àgg suñu borom kenn xamu ko man Ahmadou Bamba du maa fa jaar moo tax Sëñ Musaa Ka lu mu ko wax te xaj gi yàlla fal xam nañ maqaamam ca xar baxaak ca ma yàqam boromam waaw ci wàllu yaag ca xaw see sax fa diiwaan ba tey jii kenn jaaragul fi mu jaar boromam te wax ji moo ko wax ba ko noonu ba yóbboo ku di ngeen wax ji moo jógee ak boromam wala loolu si Musaa Ka wax léegi nag bi mu ñëwee Sëñ Sidi
xéewal yoo nga xam suñu borom defal na ko suñu borom defal ko tawfeex xéewal yooyu bi mu toogee ba ñëw ba xam ni wax dëgg fi yàlla suñu borom wàcc na ko lépp mu ñibbi si 1902 parce que 1895 sañ ko génne woon ba 1902 kon juróom-ñetti at la yu manqué tuuti weer bi nga xamante nag ñibbisi na bi nga xam ne ñibbisi na ba indi ko yóbbu ko gànnaar ba ni ko indee njaareem bi mu ñëwee nag toog bis boobu ñëwati mu woo suñu Balla Fally Dieng fekk boobu am bëy ab bëy la yoroon bëy mu jox ko suñu Balla Fally Dieng ne ko demal ca ne ko kii kat dama ko bëggoon a wecce ko def ko lu mel am xar suñu Balla Fally Dieng ne ko xanaa kon fii ci marché Ndoumbé Diop boo demee Ndiaye nga la ko fu ñuy wax marché Mboudaay man fa laa dëkkee marché Mboudaay suñ la ci xam na ko no ko am na ëppal xanaa bu ma àggee Mbàkke mu sensé la ko mu kiyal la ko waaw mu dafa la ko am xar mu yóbbu ko fa suñ Tuubaa ñëw suñ Balla Fally Dieng ñëw jël bëy wa sensé ko xar mu ñëw suñ Tuubaa defar la ko dafa defar pare jël xaaj ko leen mu jox ko waa kër mooy soxna yi ñenn ñi mu jox ko ñenn ci seex daane ko Balla Fally Dieng bis bi nga xam ne ci laa génn woon liggéey rasulullahi ba am ci limaam bis bu ñëwatee na nga mekki santal yàlla daane ko nag àjjana amul bis àjjana amul ngoon amul suba amul naaj amul tàngoor amul taw amul yooyu yëpp waaye na ñu nekk àjjana de bis bii sama màggal gii bu ñëwee yàlla suñu borom dana dolli seen i xéwal dolli seen tawfeex banaa waaw lu xew ñu ne bisub Ahmadou Bamba bi moo ñëwaat ca Touba kon si loolu moo waral li nga xamante ni mooy màggal gi waaye si Moussa Ka nee na ku màggal bisub tukkeem ba aj nga umra nga am nga yool ba maanaam màggal Touba képp koo xam ne ñëw nga màggal Touba yemoo ci aj yemoo ci umra waaye danoo nangu soog aj ku ñëw Touba rek mën nga aj nga loolu mooy li nga xamante moo waral màggal gi si bi mu demee Ndar dañ ko àtte rek mu ñibbi si waat wala dañ ko jaarale déedéet ak fan lañ ko jaarale déedéet jërëjëf suñ si laaj boobu am na solo xam nga suñ Touba dafa jógee le 10 août Mbacke Bari dafa jël lettre bi jox ko ki nga xamante ni moom mais xam nga suñ Touba AOF maam tubaab bi da doon koofe ko lu bëri waaye bi nga xamante ni suñ Touba nag maam koofe ko nañ ko ba koofe ko yu bëri le 9 août ci la jël lettre jox ko maam Thierno na ko yóbbul ma ko ca gouverneur boobu Louga ku ñuy wax le clerc moo fa nekkoon Ndar ku ñuy wax Merle ma gouverneur bu Ndar ak gouverneur bu Louga ay gor lañ waaye dana bañ sëriñ bi suñ Touba jox maam Thierno lettre na ko yóbbul ma ko ca gouverneur ka ñuy wax Merle mu àgg bokk na suñu Tuubaa bind ci lettre wax daw yaram ana abdullahi wa xaddim rasulillahi man lu dul sama borom subhanahu wa taala nekkuma ci loolu liggéey yonte bi nekkuma ci bàyyi bul faale ñii dina bëgg a jaxase rek waaye man Ahmadou Bamba xeexuma jihaaruma ndax li taxoon ñu jàpp suñu Tuubaa day xeex am na ku ñuy wax Mouhamadou Lamine Darame ca Saloum bi muy song tubaab bi am na juróom junniy taalibe bi muy song tubaab bi te dégg tubaab bi di ko rey ku mas a jaxa koo fi dégg tëkk saanam ak tubaab yi dee na da nga ci topp maami si mu taqaami donc moo dem ànd ak ñoom juróom-ñetti at yu manqué ñëwaat fii woote màggal gi murid yi xëlëf dara xewul suñ tubaab rek ku mas a